Cheikh Mohamed Lo Muntaka lo xamne dako jëmele ci mbokk julit yépp mbokk talibé yépp té diko sakku ci mbokk julit yépp mu bëgg alterné fukki fan ak juroom ci wéru Rajab bi tollo ak juroomi fan ci wéru Avril ñu massé nañu ko baxawon di défé tuubal suñu borom jéglu ko sak ay sarax balanté ak jang alcorane tambalé ko ci juma ju magji ak mbollem fu juma ak jakka nek ak barabu dajewu kay ci dëkk bi waye yaatal ko ci biir rew ba bitim rew fep fo xamne do ngay Serigne Touba yi ñanga fa Serigne bi neena lolu sant na len ko ci biir rew mi ak ci bitim rew waye it mi ngi koy sakku ci mbokk julit yépp di len ñaan ñu and def ko mi bisub toroxlul suñu borom jaamu ko ñaan ko ta jaare ko ci liko gënal ci luko dé ci ñaané muy alquranul karim neena kon lolu mi ngi ci ganna bu mu ci soñé bopam mu ngi ci soñ julit yépp tay ñaan suñu borom ci yermandeem ci tedd ja mu dimbali ñu bañ défé ko nimu ko bëggé mu nango ko mom namu tollu ci barkep Serigne Touba kon lolu ci lay def ab soñé bu baaxa baaxa baax kilifa yi wax né kon ci juma ji lañ bëgg mu tambalé ci budé ci dëkk bi wayé yit yaatu ci mbolém barap yi su ko défé ñi nga xamné ño jégé ci juma ji mo xam daru khudus la wala sura wala guimbind ba ci lifi jégé lepp mom fi ci juma ji lañ leen wo ñi ci dess nak ne ci barap ye leen gëna jégé su dé mbolo mi bernde yi nga xamné ñom lañuy def té serigne bi waxalé ko ñen ñu ci nek wet gëna leen gëna jégé nañ ko fa yobbu su ko défé new doole ya fay ñew ak ba ca sarax ya sax fenn fu nek rek ku ne fa nga nek ñu diko fa dundal la fay ñew ci sarax ak yi bernde new doole ya fay ñew ñu jox leen ko lolu serigne bi neena lu ko upp solo ci ak ñaan amut mi ngi ci bayyi lo xel mbokki talibé yépp di ci soñé bu baaxa baax ñu ci wo kon mbokki daara yi fu fi way nek mu soñé ci taxaw ci xamné mo fa nekkal rabita bi mo fa nekkal serigne bi kon lolu ñu ngi ci soñé bu baaxa baaxa baax nonu ko serigne mamor waxe yit ci walu liggey bi bi mu nekké ci xelam tam gis né waxtu wi it aksina dafa melné mom lolu tawfiq suñu borom la jumu yek ngir kuy bëgg liggey far alquran aksi mu né liggeyal Serigne Touba ci alquran ba bëssat nga xey jëm ci liggey ba yaakaar na liggey bobé barkel lay doon yalla nako yalla def nonu mu ko yaakaaré kon liggey bi Serigne Mamour léral nako moy jema delu ci tol yi nak yiñ ci jëkëmin moy ruuji ak la ci aju waye ak leneen lu way di xey tammi say tol serigne baangi ñaan suñu borom def ci barké alquran ji nga xane ñi ngi koy jang te yalla tax diko tek ci ndigalal Serigne Touba kon lolu dal ci lay wo ñepp niko Serigne Mamour waxe nak fuñ ko fi defé ñu jital ci pass pass ba ñaanal ko ci mom mi yag ak wër ba yeneen ci liggeyal serigne bi mu def ko bam soti ci lettre dara dañ ca manki ñaanalit Serigne Touba Cheikh Sidil Mukhtar mi nga xamne mo deddu tam do lan kilifam nga ta ku ne xamna lam ci waxon ñu ñaan suñu borom doli ko ay leer ndax wër wi ni mu nekké wër Cheikh Mahamoudou Fadil ci rajabit non la nekké wëru Serigne Abdoullahi borom der bi ak mbollem njabotu Serigne Touba gek mbollem way dawlu yep ndax ben araf ci alcorane fuñ ko def te yene julit yep xaj nañ ci waye kon rawati nak mbollem njabotu Serigne Touba gi mom su ko defé fuñ ci def ñu fasalel ko ci kamilie bu baaxa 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 baax ndax ku ne xamna ne newon na juma jangogu kamil ba ngogu kon ñu fatali ko walé ko ci kamil fuñ ko fi man di defé kon dal lolu mom la serigne bi di soñé bëgg mbokk talibé yep ñu massé ci denk ko it mbokk julit yep ba kenn baña dess muy ñaan nawet bi ñu jëm nak suñu borom def ko muy nawet bu tel bu toy ta and ak jamm ba lepp soti ta baña am ruur fenn te muur loko te suñu borom gëna sax talibé yi ci xeyr talibé yi ci jaamu suñu borom ndax neen lool rek moy dara motax ñu indi ñu fi kon ñi ngi sant ñepp di wax rek alterné insha allah taala fukki fan ak juroom ci wéru rajab depo juroomi fan ci wéru avril kon moy bis bi insha allah wa assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh wakki talibé yi ndigal laag nonu bayiko ci cheikh mohammedul muntaha jaar ci rakam di serigne mamour adib talibem di serigne mamour mbacke mom cheikh mamadou fadal waye and ko ak ay bokki talibem muy ñi nga xamne ñom la serigne bi denk lu jëm ci jang um alquran ak nañ koy jangale te muy wa rabita bi ci njitu serigne bashirou mom cheikh mamadou fadal ak serigne bashirou mom serigne abibou ak serigne khadija xate ak bokki leen di jappale yep kon alterné la serigne bi waxne da bëgg julit yep ma ci andando wat delu wat ci alquranul karim ja nga xamne moy suñu delu way ñun julit yep kon serigne bi neena digeluko ab mourid baye ab tidiane digeluko ab tidiane baye ab khadir
mbolen ko wax ashhadu an la ilaha illallah ta boy jang al boy julli alquran ngay jang serigne bi neena bis bobu bu sañon ñun ñepp ñu and wat delu wat ci tereb yalla bobu waye serigne bi neena mi nga xam la ne talata ji bu sañon ñepp feggat seeni dab defarat seeni nganaay delu wat ci alla ba ngir tambali wat liggey ba liggey bi nak serigne bi da tambale ci route waye koy jaay koy bay koy commerce lu way man di def rek na nga japp nak talata di dang ko wara yeesalat nak fasko yene andat ak nak serigne muntaxa te yeesal pass pass ba ak yema selal liguey ba talal suñu dab serigne touba khadim rasoul sun borom defal ñu waamew ngeenel wo xamne wo tel lay doon te and ak barke te yalla yagal fi serigne touba cheikh mahamoudou muntaxa yagal fi mbolam jabotam gi diko jappale wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh li jadina tan bikum lil janna min dari min al ya'dal min